Salam alaikum les gars, salam alaikum la famille, comme d'hab, il y a eu ce canal Family 221 TV avec ce frère, le Sénégambien Boys, Mr Thiam. Comme d'hab gars, ñu ñëw ci beneen débat, ñu ñëw ci beneen chronique, yaa ko tey xam nga ni lépp fii lay leeree. Voilà, ñu ñëw ci Akhlou Brick Paradise. After Akhlou Brick Paradise nañu wax ci MBT, nañu wax ci Wet Show, seen clash bi nga xamante ni am na si diggante ñoom ak Pape Sidy Fall. Bon, Akhlou Brick Paradise, gars yi gis ngeen génne nañu lu bees. Mais mu am benn polémique bu ndaw ci benn vers wala ci benn paragraphe boo xamante ni gars yi dañ ko bàyyi dañ ci bàyyi xel ci biir son bi mooy fu ñu naan Meuwti ñii nga war a yóbbu Meuwti ñee nga war a yóbbu. Bref mu jur polémique mu jur polémique boo xamante ni peut-être wax ji dafa laaj dégg-dégg wax ji moo laaj dégg-dégg mais comme que ñoom ay enrif lañ fi ñuy waxee day sori peut-être ñun nga xamante ne bokk enrif lañ wax ji du ñu yem quoi mais benn conseil rek. benn conseil pour Akhlou peut-être mbind mi mun na am spiritualité mais bu mu nekk benn spiritualité boo xamante ni peut-être dafay xaw a doy waar ci dégg-dégg parce que Sénégal la ñu nekk ñëpp mënuñu bokkandoo am benn dégg-dégg bu positif yi wala benn dégg-dégg bu bañ a doy waar bu kon bon ku wax Akhlou Brick tamit ñoom xam ni seen bind moom mooy loolu parfois spiritualité bi dafay feeñ ndax ay enrif lañ bu ñuy bind surtout Deyza moom buy bind parfois booy xool bind mi même su fekkee ne benn ligne la sax wala da ngay sentir spiritualité da ngay sentir xaalu aarif bi nu muy génnee quoi kon boo gars yi prochaine fois bu ñuy bind bon même bu fekkee ne dañuy bind mu am benn spiritualité uniquement pour nit ñi am ci benn dégg-dégg mu bañ a nekk benn spiritualité boo xamante ni dafay xaw a doy waar ci dégg-dégg bon ñi dañu naan du dara ñee nag par contre ñu naan dara la mais bon ak lu ci mënti am rek prochaine fois Akhlou Brick ñu bàyyi ci xel ndax problème bi bëri na ñu wax ci Pape Sidy Fall ak ñoom MBT Wet Show Malathion bon coow li bëri na tey depuis démb xam nga démb coow li bëri na man gis naa MBT mu def benn sortie di ci wax quoi par rapport ak sortie bi nga xamante ni Pape Sidy Fall def na ko tey gis naa Malathion tamit mu génn moom tamit joxe son point de vue par rapport ak sortie bi nga xamante ni Pape Sidy Fall def na ko bon Pape Sidy Fall c'est un animateur un talentueux quoi qu'on puisse dire mu ngi def liggéey bu am solo wàllum hip hop ci game bi mu ngi ciy def liggéey bu am solo fële ca 2STV à travers Aram Bed mais aussi fële ca ITV franchement parlant son talent bi mu am ci game bi ci liggéeyal game bi bokk wala promouvoir game bi à travers ses émissions bon kenn du ko lam-laami quoi peut-être man dama jàpp ne Pape Sidy dafa juum quoi parce que ça soit chroniqueur wala animateur wala bépp acteur boo xamante ni yow yaa ngi apporter sa touche personnelle dama jàpp ne c'est juste pour gën a yéegal niveau bi mu gën a xaay pour gën a yóbbu hip hop Galsen ci beneen level la mais du dara chroniqueur animateur ñun ñëpp benn lañ quoi on est tous pareil amul warul am xaar ma yàlla suñu diggante peut-être parfois gars yi lu ñuy wax mooy bon les chroniqueurs ne sont pas si professionnels mais bu ñu jaawale tamit le métier chroniqueur ak le métier animateur dafa nekk ñaar yoo xamante ne bokkuñu c'est diamétralement opposé chronique ku mu neex mën nga def chronique c'est juste que da ngay joxe sa point de vue ci benn mbir da ngay indi sa xalaat ci benn mbir comme ni ñuy toogee autour du thé ñuy débat ci benn mbir ku ci nekk di indi sa point de vue personnel loolu mooy chronique mbir am na man ni laa ko gisee man ni laa ko jàngatee bokkut ak animateur bi nga xamante ni moom liggéeyam leneen la bokkut ak présentateur bi nga xamante ni moom liggéeyam leneen la bokkut ak DJ bi nga xamante ni moom liggéeyam leneen la bu ñuy jaawatle peut-être day xaw a nduroo ba boo gisee kuy def chronique da ngay foog ne animateur la wala boo gisee animateur da ngay foog ne chronique mais c'est diamétralement opposé en tout cas chroniqueur parfois dañ leen di nangul seen i pensée ci actualité parce que seen xalaat rek la ñuy joxe animateurs yi nañu xam ni chroniqueurs yi liggéey bu ñuy def ak ñoom liggéey bu ñuy def bien que bokkul mais lépp boo xoolee benn final bi la rek mooy le hip hop Galsen ñu jëm ko yóbbu ci benn niveau fu gën a xaay kon xaar ma yàlla warul mën a am suñu diggante chapeau à Pape Sidy peut-être damay jàpp ne erreur de communication la rek mais chapeau aussi à Malathion chapeau à MBT chapeau à Wet Show ñoom ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo tax ñun ñu am courage yu tey di def chronique ci li nga xamante ni mooy hip hop Galsen ci li nga xamante ni mooy game bi en tout cas ak lu mu munti demee dañuy job dañuy game bi benn la benn point final la mooy hip hop Galsen ñu jëm ko yóbbu ci yeneen level yu gën a xaay
comme d'hab gars yi yaa ngi sa canal famille 221 TV ak sa bro le Sénégambien boys Mr Thiam bu dee amade ko gaawal gaaw def ko balaa muy wees gars yi jox ma pouce bleu bi damay dóor say commentaire ndax moo ñuy motiver la famille respect